Waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag li ñuy wax ijhaad xeetu yàq ëmb loolu de xam naa fi jamono toll nii moom la yàlla mooy ku ifta nga fatwaa ne dañ koy tere lu dul muy pexe muñ war a mën a jaar ba sose nday yaay moom tey jigéen ci ëmb docteur xool ko xam ne kii kat danser mu wéyeeg ëmb bi daa war a avorter danser mu wéyeeg ëmb bi ci ak dundam moom maa ëmb bi daal dafay taxdiit dundum nday ji boobaa ko ñu dundi ko ndax nday ji xayaatu xoo mu xaqaqa ak dundam wér la ñu ngi koy dund xayaatu xaa mu xaqaqa ñu ngi koy mi ngi dund janin bi nag xamul fu muy mujj li ñu xam fu mu li ñu xam fu mu toll ak li ñu xamagul fu muy mujj nag duñ leen gam-gamle kon fekkee nit daa toll ci ëmb foo xam ne docteur yi ci seenu xam ak seenu maandu ak seen ragal yàlla ca lañ teg ci ne buñ ko téewuta defar mu avorté nday ci boppam dundam dansé la bakkanam mën na ci def boobaa lislaam dana ma ñu dund ak xaala bu ëmb bi mën a toll loolu de mooy yàlla am maa nag ëmb dindi ëmb nii rek moom la jaadu daal mooy ñu wane dafa dañ koy tere dëgg la nag on am nañu wuute ci wax ne marxalatu nafx mooy bu toll état bi nga xam fii la ñuy wale ci moom ruux foofa lay nekkee nit foofa la ray ko di xaraam foofa la dindi ko di ay détails yoo xam ne bu ma sañ du ma ci sax dugg da ngay wax ne dafa xaraam rek ñu mën ko moytu lu dul muy pexe muñ mën a jaar ba sooy bakkanu nday ji la waral loolu mooy ñu tam dafa ci benn xadis ne inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawma kum doon ci yéen rek biirum ndeyam suñu boom dana ko fa formé ñeent fukki fan yoo xam ne nut fa lay doon mooy toq man nii lay doon ngeen baal ma ci baat bi akramakumullah su ma yekkoon alaqatan mithla boobu lu mel ne lumbu deret su ma yekkoon mudghatan misla dalik mu doon fa comme lu mel ne dogu suux si ndawal waaye yëpp na dundagul su ma yabxasullahu malakan fa yu'maru bi 4 kalimaat su ma yebal fa malaaka dikkoo ko fa ñeenti baat bindal ay jëfam bindal wërsëgam bindal ab digam bindal ak mujjam ndax koy texe wala du koy texe su ma fa fi ruuñ soog a war a am léegi bu dee 40 yooyu yaakaar naa 40 fois 3 dafay jox 120 kon day mel ne ëmb bi bu tollee ci téeméeri fan ak ñaar fukk foofu lañ ci wàll affaire ruux loolu boo xoolee moo doon ci ndorteel ñeenteelu weer bi jëm kaw ndax ëmb yi ñu ngi koy faral di compter ci ay semaine ñeenteelu weer bi jëm kaw 4 semaines yi nag jàpp na mooy weer léegi kon day mel ne ñeenteelu weer bi jëm kaw ci lañ ci affaire ruux ñooy daa ma wax ne fii aggu foofu nag yàq ëmb gi dagan na waaye bu xasee foofu nag nit la ndax ëf nañ ci moom ruux yàq ëmb bi du dagan waaye daal li ma jàpp ne moom lañ war di fatwa nii mooy nañ wax ne rek dafa xaraam rek bàyyi noonu ndax nii bañ koy foye ak bañ di xalaat jëm ca lu dul nag docteur moo dem ba xam ne jigéen ëmb na waaye benn pexe lañ mën a jàpp pour say bakkanam mooy ñu opéré ko wala ñu avorté ko daal dindi lim ëmb bu dul loolu nag du mënta dund boobaam li sam dana ko may ak fu mën a toll wala taala alam bi sawaab salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Yaquba laaj ba am solo nga xam ne comme yenn groupe dañuy faral def rek àjjuma ñu joxe ay dogi basmala bismillahi rahmaani rahim werdu ko yéene ko kenn ci way dawlu yi wala kaami xëy dañ ko faral jàng ci groupe yi nga xam ne du doon benn barab nit day ne fee ne jël na jukki sàngam nit ne fee na jël na jukki sàngam bokk ko jàng yéene ko waaw yëpp insha allahu taala luñ jàpp ne lu am njariñ la insha allahu taala ndax ñun liñ jàpp mooy lépp lu jaam di def di ca wut yàlla sañ la ko def tuyaaba ja mu ñaan yàlla mu joxal ko wut sàngam te bu da cay jot am na ci xam ne ay nas am na ci am ci xam ne dañ ko xiyaasee ay nas rot ndax nit dana sarxe waaye nit dana sarxel nit kon nit dana ñaan waaye nit dana ñaanal nit kon daal li yàlla mooy bismillahi rahmaani rahim tur yàlla la bu ni ko waxee yéen ci zikkar dana ci am tuyaaba jooyee bu ko yéenee diw sàngam dana ci jot insha allah xam naa ne nga xam ne daal amut yéen ci islaam mooy li ñu ko waxee ay fiddaaw ak ay nangam yooyu wax dëgg mi yow mi ngi noonu ñu mo amut ci islaam waaye xam naa mi ngi noonu daal xam naa daal jàng ko te julli ci tudd yàlla dana am joxe tuyaaba ndax tur la ci tur yàlla alxuraan lay tekki léegi nag kon tuyaaba danga tam nga yéene ko diw sàngam moo xam kuy dund wala ku faatu jàpp ne lu am njëriñ la insha allahu taala jàngkaam gi tamit noonu moom ñu ñaan ci ay wax yu bare bare waaye masala bu bari ay kalte la defoon nañ benn audio boo xam waxtu maa ngi fàttali ne ku yor audio ba te man ñu koy dimbaliwaat ndax guddoon na yaakaar naa war naa man ñaar fukki minute ko fanweeri minute ko ma ñaar fukk doon ci leeral wax yi jox na maay wax ci jàng alquran yéene tuyaaba ji nit loolu liñ jàpp mooy wax dëgg yàlla mooy lu dagan la insha allah taala lu am njariñ lay luy njariñ nit ki la ku dem ci téere ko ci fekk koy taskira buy baabu xurtu bi da ko ci fekk ak yeneen kon jàngkaay bi moom mu ngi noonu am maanaam wuuteeg barab bi loolu ci dara moom nit mën a toog fii jàng dara kay jàng dara ñu am yéene jàng nañ mu saf kay xat mu daal jàng nañ ñii ñu doon jàng muy mosu bi ka tuyaaba ji yéen ko di sàng tu baa jàpp ne da cee jot insha allah taala wala taala alam bi sawaab
salaam wa rahmatulah sëñ Yaxuba laaj nga laaj bu xoromu nag maam comme bu ñu feral ba ne li ñu bind ci mburu mi ndax yooyu bi dax la wala ah waaw xam naa de nit mën sa koo feral te duñ ko bindal dara fer moom du leen dul rek xañ gone gi weenu nday ja mu xam ne nàmp wees na ci moom fii mu ne defatu ko weesu na nàmp daal defatu waaye am naa nag lépp loo xam ne dafa jëm ci yu mel noonu yooyu xeeti mu jarrabaat la yoo xam ne daal xëy na mag ña ko saxal la tax ñu saxal ko xam nañ ko te it gisuñ ca lu aay bindu alxuraan jox gone mu naan bindu alxuraan jox gone mu lekk moom bindee woo ko sobe bindoo ci nangam waxoo ne it lii daa jóge ci yéen te amoo ci firnde waxoo ne lii kuñ ko defalul ferge baaxut te déedéet yow da ngaa bind mel ne lu ñu barkeeloo daal loolu wax dëgg yàlla jàpp nañu it ëpp na sax di xalaat di jëm ëpp na sax di xalaat di ci di ko jëm a tere wala yu mel noonu maanaam mi ngi mel nit ki toog nii tey yéeg biiram buy mett rek mu daal di bindu Faatihaam raxas ko daal di koy naan loolu la jëmale si na ko bidaa la ndax alxuraan de sa ko fajoo ci lépp shifa la daal kon nag boobaa day jàpp ne rek xeet yi ci mag ñi saxal yu bare bare ay mujarrab la doxul diggante nit ñi ak alxuraan du yàqu diina ci dara gàllankoorul diina ci dara loolu nag boobaa wax dëgg yàlla nit ku ko bëgg a tere pour nga am sukkandiku ak wér du yomb xëy na ki ko bëgg a saxal wane ni lii diine la ju wér di ñuy diine woo ku ko defu da ngay am bàkkaar ko comme nu taalibu bil bayyinati wa dalil foog moo indi di preuve indi waaye bu dul loolu ngay daanaka moom jàpp ko dara xanaa lu mu barkeero wala yu mel nii rek jàpp na dara ni ci daal sey xafif la insha allah taala wala taala ahlam bi sawaab salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk naa dafay laaj nekk ñëw ci jumaa ji bisu àjjuma yàlla bi mu duggee fekk na ki doon def bayaan noppi bañ tàmbali noddu waaye nag nodd yi moom am na ci jàkk duñ ko def comme benn day nodd ba ñaar nodd ba ñett nodd ba ñeent nodd day nodd rek muy laaj ndax ku njëkk bu tàmbalee nodd rek bu diggee wëratut naafila wala sañ naa naafila waa xam naa ci bu dee ci ngirum mbaal ñoom dañuy wax rek moom bu imaam xasee ba jekki ci kaw minbar bi rek bul naafilaate bu imaam xasee ba jekki ci kaw minbar bi rek bul naafilaate loolu nag waxoon nañ ci ay wax ci li ñu nit ñu bari di faral di juum te gaaw ci lool tuumaan nit da ngaa mooy sunna da ngaa weddi alxuraan da ngaa weddi nangam fekk déedéet nit ñi seeni mafahim ak seeni dégg nag seeni aara mooy wuute ci yenn yi waaye ab jullit bu ne jullit la te xam du weddi xadis bu sax du weddi aaya alxuraan déedéet waaye nag yow ni nga dégg xadis bi nii wala njiit li nga topp yow nam ko déggee man naa wuute ak ni ma ko déggee man wala njiit la ma topp moom nam ko déggee boobaa wax dëgg yàlla loola jullit bu maanu du ko bañ du ca takfir kenn wala muy tabdiix kenn wala muy tafsir kenn déedéet waaye déedéet nit la ñu koy def jàppee mubtadi mooy lem xadis ba mu jekk nga sànni na de ne xam naa ko lii la waaye du ma ko jëfe waaye fekkee ne nga xadis bi de wér na xam naa ko lii la waaye ndax du ma ko jëfe kat aaya bee tax wala xadis bee tax boobaa loolu ba tey yaa ngi ci kuréelu ay rëy ay aara isticmaalu rëy jëfandikoo rëy waxoon naa ci xadis boobu ca audio booba fi ñi wax ne imaam buy xutba du la tee tahiyatul masjid fañ ko teg indi woon naa ko ña jàpp ne imaam bu xasee ba jekki bay tàmbali xutba suyutalu tahiyatul masjid waxoon naa fañ ko teg kon wuute ga amu ca kenn ci ulama yi ña ko def ku boot xadis ba mu wér nga sànni ci àll ba déedéet ay déggin ca lañ wuute loolu nag wax dëgg yàlla lislaam nangu na ko lool sax masala yu mel ni yëpp rek foofu la jëm lu ma di bàyyi xel la jërul kenn di jàppe sa morom mubtadi wala kaafir wala fasiq wala faajir wala muxaalifun li sunna déedéet jëru ko kenn ku ci nekk rek lam def fa lahu salafun fi dalika am na ca ay royteef am na ca xudwa ñu ko ci jiitu ñu ca mën a roy ci ñoom waaye ngirum li ñu jàpp mooy imaam saa yu xasee ba toog ci kaw minbar bi bañ tàmbali nodd rek yow boo dikkatee jërul ngeen di tahiyatul masjid waaw jërul ngeen di tahiyatul masjid jekkil rek bu daanu nga déglu xutba bi na nga ko war a dégloo ñu ko wala taala alam bi sawaab waaleykum salaam waa kay mbokk wax dafay laaj comme imam bi bu fekkee tey xutba na ba xutba bi pare ba xutba bi daanu ba mu ne qumu ila salatikum yarhamkumullah ndax sañ naa defar sàppe du sañ daa war defar sàppe wasifa imam la imam buñ li xaamee ba balaa kàbbar war naa topp sàppe si jubbanti leen lijjanti dégg nga jubbanti ba mu joy mu soog a kàbbar kon loolu moom du lum sañ dañ daa jàpp ne lu ko war la sax lañu war a jàpp jubbanti sàppe yu baax wala taala ahlam bi sawaab aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf amin yal na yàlla nangu ñaan yi bu baax yal na yàlla nangu ñaan yàlla bu dara neen yal na yàlla musal ci neen wax yaa ngi laaj nag ki nga xam ne dafa waroon julli tisbaar
fàtte ko ba julli tisbaar safurlancim maanaam fàtte julli tisbaar ba julli taksaan ak timis ak gee soog ko fàttali ko waaw day fay tisbaar rek day fay tisbaar rek ndax li tax mooy li ñuy wax tartibul mustarikatayni wala tartibul xaadiratayni ñaari julli yu bokk waxtu comme tisbaar ak taksaan wala timis ak gee nga ñoo bokk waxtu tegale leen waajib la laakin maxa dikri moo tax xalil no wajaba qadaau faitatin mutlaqan wa maxa dikrin tartibu xaadiratayni shartan wa maxa dikrin la ci doon mooy bokk fàttalikoo maanaam ki nga xam ne daal daf koy jul taksaan nii ndax taksaan jot na te xam na julli gu tisbaar kooku taksaan yi mu julli mënut a baax waaye fekkee daf fàtte woon tisbaar ba julli taksaan ba noppi taksaan ci baax na day julli tisbaar rek bu noppee nag fekkee waxtu taksaan bi des na dañ koy sant mu baamu ko nat ban mooy dañuy sopp mu baamu waat taksaan ji rek fekkee waxtu taksaan génn na kenn sant ko baamu ko baax na incha allah waaye avant ngay julli taksaan moom mu wér na julli ko tisbaar mënoo julli taksaan bu baax avant ngay julli gee mu wér na julli ko timis mënoo julli gee muy baax waaye fekkee da ngaa fàtte woon nga jiitu mooy gee nga fàtte timis nga fàtte ba julli gee ba noppi sa xel soog koo daj boo fàtte nga moo waral dootu sartu sixa waaw ma gaa fàttale woon dara di fay nga fàtte woon rek boo noppee nag gii nga mujjoon a julli gi nga fekkee waxtam des na nga baamtu ko sopp nañ ko fekkee waxtam desul nag kenn seen la baam ak insha Allah taala noonu la demee rawatina nag kon nag fekkee tey tisbaar nga fàtte julli taksaan ci diggante bi timis ak gee soo ko fàtte boo fayal tisbaar ga rek wala taala ahna bi sawaab. Asalaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf suñu Babacar ki nga dafay laaj soxna si nga xamee ne daf doon addaw yàlla def moomaat ab jaxaso ci biir xidda ja te jaxaso bu doon zina doon ab njaalo ci mazahib bi dañoo wuute ba xam ndax dañ koy istibra wala dañ koy iddawul bi ngirum Maalik mi ñu nekkoon ñu jàpp mooy njaalo dañ koy istibra ñoom ni ñu koy istibra nag wax nañ ci ñaari wax istibra benn xaydu lay doon ngir ñoo xam baraatu rahim mooy xam ne meen mi set na wala istibra bi ñett lay doon ngir ne gor la te wattu bi war naa mën a kiyal kii bi kon la koy xeddaw rek moom lay istibra mooy ñett moo ci biir gi bi sax ñiy wax ne njaaru kii wala da koy xeddaw xëy na loolu la jublu rek li mu doon ñett dee ñu wax moo istibra ñett dee du mu nuru ñett mbërëg yi xedda rek moo tax waaye ki ñaar da koy istibra moo tax kon nag ki nga defoon téen ji far loolu gaar ko dafay mottale xeddee ku jëkk rek moo tax xeddee ku jëkk nag ñu soog koo istibra incha allah taala wala taala ahmad biswaab sa def yaa ngi laaj Umu Ayman yaa ngi wax ñu koy dàkkantale barake te fii barake mooy aw turam Umu Ayman mooy dàkkantal bi dañ koy kunyaar doomam ji tuddoon Ayman ibnu Ummi Ayman wala Ayman ibnu Ubayd ibnu Xaaris al-Xasraji Umu Ayman barakatul xabashiya moo doon turam barakatu bintu Saalaba al-Xabashiya jaam la woon boo xam ne yéen sax daf ko doon ci baayam ci ñuy téere yi waxee ndax wax nañ ne bi Umu Ayman Abdullah moo ko moomoon bi yonent bi juddoo fekk baayam génn àdduna mu doon ko ci moom bi yonent bi ba takk Sayyidatuna Xadija soxna la goreel Umu Ayman bi ko goreelee nag dem nañ ba may ko Ubayd ibn al-Xaaris bi ko mayee kooku moo jur ak moom Umu Ayman kii Ayman mu juróom Ayman léegi nag bi Ubayd moom faatoo si sax doo xam ne kan moo soxlaa takk jigéen joxe ci waajur la bokk Sayyid ibn Xaaris wane ne bëgg na ko ñu soog ko may mu jur Usaamatu ibn Zaydin ñu wax al-Hibb ibnul Hibbi mooy soppe bi doomi soppe léegi nag baraka moom mu yéen wax ne ummu baaru mi talongee laaj ummi baaru ummi ji li mu tekki mooy daa yor wàccuwaay boo xam ne soxna da ko daa taxawee ndaw lu tollu fenn fi taxawaay boobee nag ummu Ayman moo ko taxaw yéen tam ginnaaw bu way jom bu jigéen wéyee bokk na taxawaay yooyu tax ñu koy tuddee xaadinatu annabi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki ko yar ñaare ba it da ngay seen ci téere yi nettalee Sayyidatuna Amina way jur yéen sansam bi muy tukki jëm ab waa doon seeti barab bu bàyyi yéen sansam far faatu ko Umu Ayman boobu laan loon ba mu faatoo Umu Ayman moo uuf yonte bi moo ko indi du mën sax uuf ndax ko fekk na mu xaw a dëgg toll na ci 4 ans ñu ne 6 ans waaye moo ko indi daal ba ci maamam Abdul Mutalib jébbalaat ko kon mooy mag la woon mi ngi faat nag ginnaaw bu yéen sax génne àdduna ci juróom weer jëm juróom benn weer dama tekk tudd dëgg juróom benn weer diggante yooyu ci la faatu léegi li xaw a am xaraaba ci mbiram mooy ñii ko takk nii ku mel ne Zayd ibn Haarisa amal doom war na ko mag lool ndax Zayd ibn Haarisa sax na ni sax mage na ko fukki at te Umu Ayman fi la ko bàyyi yonent bi bàyyi fi la ko bàyyi yonent bi bàyyi te yonent bi xamul bàyyam yaa ngi maata Abdullahi wa xamlu wa kam xawat fi sharaf min sharafin hudaylu wala wa maata Abdullahi wa kaaminu wa kam xawat min sharafin hawaasinu nga ne Abdullahi bi muy génn àdduna fii la bàyyi Umu Ayman te boobu yonent sax feeñagul jamono boobu sax mi ngi ci biiru Seydina Amina toll ci ëmbu toll ci ñaari weer képp kon mag na ko lool
waaye ku barkeel la ku bokkoon ci ahlul janna ndox noonu ma ko waxee nga xam ne bi ki mu ko njëkk a may faatoo yéen dafa laaj ne ku bëgg a takk jigéen la ci waa jana la bokk diw mu jox ko mu takk ko maanaam jox ko Seydou ibn Haarisa Seydou ibn Haarisa kon daal mi ngi noonu xam naa daal soxna su barkeel la su taxaw yëndu ci anam yu bëree bëree bëri bëri na loolu ay manaaxib nag bëri na loolu ñu ko waxal ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi njëkk a tuubi ci la bokk nag njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk mooy am boobu wala taala ahmad bisawab suñu Babacar laaj bi jaar na fi yoon mooy ndax njeeñ rasto dagan na ci góor waaw dagan na ci góor dagan na ci góor kawaram sëq mu léttu ko sax lañ koy tere mooy mu léttu ko léttiin woo xam ne jigéen rek koy léttoo ca gox yéen dëkk loolu dañ koy tere ndax lu tashabuh bi nisaa la loolu dañ ko tere waaye maa kawaram sëq ba def ay njoñ mu léttu ko def ko ay ras loolu dara néew ci incha allah taala wala taala ahmad bisawab fil asl la daa wax lu buy araam daal baa di ko tere daa am lu koy gaar waaye fil asl moom raste dagan na incha allah wala taala ahmad bisawab dëgëral taxawaayam te yombal ko ngërëm borom bi subhanahu wa taala safa ak witar yàlla def mu def ñaar ak safa yi laata muy toog witar mu jum jóg bi ñu jógee ba taxaw soo ko fàttaliku day del si waat toog taaye sërmal su jot ban am soo ko indi benn rakka witar ndax ci ngirub Malik jokkale safa ak witar dañ koo sib benn da nga leen tàggale da ngay julli ñaar rakka safa boo noppee julli benn rakka witar moo fekk da ngaa def ñaar rakka safa war a toog taaye fàtte ko ba jóg boo ko fàtte ko da ngay leen si toog sërmal sujjóot boo noppee soo indi benn rakka witar incha allah taala wallahu taala alam bisawab salaam wa rahmatullah akay jël suñu Babacar ba fa defa ne ndax nit ki bu diwoolee ba yaramam niin diw gi mën naa tee jàpp mu wér déedéet jàpp moom lañ ko sunnaal rek mooy mu raxas bu wér raxas ko ñetti yoon te jonj ko ko jóg bu ko defee léeg-léeg yenn nit ñi muy bàyyi ci yaramam yim ci ngir diwgum déwoon du ko ci yàqal dara incha allahu taala du ci yàq dara incha allah wala taala ahlam bisawab salaam wa rahmatullah jërëjëf suñu Saliou waaw wat sikkim daal liñ jàpp moom mooy dañ koy araamal dañ koy tere ci suñu ngir mi ñu nekk amaa nag bu guddee gudd gu jéggi dayoo ba bokk nga bos ñaari nga muy ci suuf loolu wax nañ ne terewul laal loola ak li ci ron sikkim bi jëm ci doq gi jëm ci bëri gi donc xëy tegewu ci kaw yax ci day bi teg loolu ba tey mooy itam may sa koy jekkale ak rafetal faas nag bokku ci sikkim moom mooy tàmbale ci yax boobu ci boo tegoon sa loxo ci nopp bi wàcc jëm si ci suuf fi yax bi tàmbalee jaar ci ron tuñ yi ci suuf tuñ mooy loolu yaxu sikkim boobu bu wara ba ci kaw fi faas tàmbalee jëm kaw daal diggante loolu lañ jàppe sikkim loolu nag kawar gu ci tege rek dindi gi dañ koy tere loolu tax la anam bi sawaab